ah dans 53 secondes d'accord maa ngi lay ziar Cheikh Moustapha. waaw ñoo ngi doole ziar lu bari. jërëjëf. jërëjëf ñoo ngi rafetlu kàddu yu baax a baax. alhamdulilah. bisimilah di wax ne nag ñun moom dañoo am gis-gis boo xam ne xëy na sax bokku ñëw yow gis-gis waaye nag. suñ amee gis-gis bu wuuteeg sa gis-gis ba noppi am chance bu gis la ci live bi ngay live. ñu am chance man cee dugg dañ lay wax li nga xam ne mooy suñu gis-gis rek. waaw loolu d'accord naa fi. waaw ñun suñu gis-gis mooy danoo fal gouvernement bu bees. boo xam ne biñ leen falee léegi motagul ñaari at. te ñun ñu yàgg fi lool jaar fi gouvernement yu baree bari. ndax gouvernement Macky Sall. yaakaar naa yeggoon nañoo ak moom ci réew mi daa Macky. kon fal ab gouvernement réew mi taxaw doonu fi lu bees. te yaakaar naa ni it Macky Sall ba ko Ablaye Wade di jox réew mi fa mu fekkoon saaku ceeb ak saaku diwlin birongu diwlin ak saaku suukar yéen ñii bi ngeen fi bàyyi ko di jox Diomaye réew mi xam ngeen ne bàyyiwu leen foofu ceeb bàyyiwu leen foofu diwlin bàyyiwu leen foofu suukar. waaw ma dagg la foofu rek nga baal ma. waaw su ma noppee de mën naa laa diglu ba nga wax bu la neexee ma noppi nga wax. waaw d'accord mën nga non du doon échange da ngay wax looy wax rek après ñu keneen ñëw. aja bisimilah. waaw mais dama doon préciser rek ne la du ñu ñoo jox nguur gi Diomaye man nekk moom ci nguur gi passé loolu rek laa doon préciser. maanaam man bokkuma si ñu jox nguur gi Diomaye man nekk moom si nguur gële loolu rek laa doon préciser. non yow bokk woon ci nguur gële waaye fi ne yow ñi opposé wu nguur gi nii tel ci nga bokk te yow damaa gis ne kenn fi ne gënu laa taxaw position opposé wu. waaw fi opposant la waaw. waaw kay. mais leeral bi am na solo c'est-à-dire que man da nga ne ba ngeen di jox Diomaye bàyyiwu leen ko woon si loolu maanaam la man bokkuma ak ñu jox Diomaye. maanaam man bokkuma woon si nguur gi loolu rek laa doon leeral mais mun nga continuer. foofu laa la mën a boole ndax réew mi ñuy seetaan quoi. Thierno. réew mi fi may waxee yow nii ñaari parti ñoo fi ne. parti Pastef Benno Bokk Yaakaar. ñaari parti yooyu ñoo fi nekk. waaw ndax ñi àndut ak Pastef ñëpp ñi ngi ànd ak Benno Bokk Yaakaar. te yaa ngi nii un jour viendra gëm naan danaa la gis ci woote Benno Bokk Yaakaar. bu dee nekkoo di ca dem waaw bu dee nekkoo di ca dem laa wax seen woote da nga ca dem. Benno Bokk Yaakaar mu ngi am ba léegi. ah mi ngi am kay ndax seen taset yaa ngi fekk seen tur yi lépp a ngi fi ku ko dindi. d'accord. waaw man yeggalal. ndax li tax ma gëm ne bis dina ñëw nga ànd jeeg moom. mooy ñi leen doon xeex démb ñëpp ànd ak ñeneen bañ jugee foofa dañoo ñëw dem ci ñoom ànd ak ñoom. dañoo bokk principe te man doonu ma nit koo xam ne damay wàccu daata ba noppi suba ma di ko lekkaat. man su ma ne nangam baaxut nangam jooje noppi naa ci xam na baaxutu su ma yoon nekkutu ci. waaye damay xam ne fii réew mi toll ak ñi fi nekk jéego yi ñuy def ñu bëri ci yéen xam ngeen ko de waaye nanguwu leen koo wax ndax du seen arrangement. mooy yan jéego ndax yow jàpp nga ne lu rafet li nga xam ne gouvernement bi mi ngi koy def soo ko waxee dana la xañ ay nit. te fekk xañu la dara Thierno. mooy yan jéego la. lu jiitu yow Thierno yow ab jullit nga. te lépp looy wax it da nga war a xool sa digganteeg sa borom bala nga cee xool sa diggante. yaa ngi may dégg wala. Thierno maa ngi lay dégg. yan jéego la. jéego yi mooy man mi ne ci mbay mi. ren dañ maa jox engrais ma suy ba dese engrais. barki Cheikh Ibrahima Fall. waaw ñi nga xam ne samay baay lañ. ren lu jeex lañ leen jox ci engrais gerte ak mboq ak ñebbe. coow loolu ñëpp dégg nañ ko Mbàkke lañ ko wàccee mu doon gerte gu bari engrais bu bari mboq mu bari ñu ne Baay Faal lañ ko jox ñu séddale ko sëñ bi séddale ko njaboot gi ñu dem bàyyi ko. loolu mësuñu koo am ñun. fii may wax ak yow nii ñoom biñ fi ñëwee léegi tund yi ma wër nii yu baree bari ñi ngi am ndox lu mat juróomi forage def nañ ko fi ci diggante ñaari at yi juróomi forage def nañ ko ci tund yu ma nekk.
dañoo ñu 12 ans ñoo ngi foon mënuñoo am ndox. courant fii may waxee yow nii am na fi ay lu war a mën a toll ay juróom-benn dëkk wala juróom-ñaar yoo xam ne am nañ courant ci diggante bi ci diggante ñaari at yi. mais yow da nga réeré lu ñuy wax continuité de l'état waaye léegi bàyyil dinaa la tontu si loolu yëpp merci beaucoup allo. waaw maa lay déglu Thierno. waaw dinaa la tontu si loolu waaw jërëjëf.